taalibe Serigne Touba bu mag bi murid bu mag bi liggéeykatu Serigne Touba bi dul tàyyi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ñaan yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér ak njabootu Serigne Touba gépp moo ko woo jël liggéey bi teg ko ci loxo gannaaw ba mu jëlee mbokkam mu baax mi nga xam ni jiite na fi ay at yu bari ànd ko ñoom ñu Cheikh Mouhamadou Fadel ñu bokk turandoo bu teg ci loxoom liggéey boo xam ni ca barab bu tedd bële moo tax ñëwul ci jiite julli bii waaye mel na ni mi ngi fi sëñ Fallou mii mel na ni moo ne Touba ndax njabootu Serigne Touba gi kenn leen ñu ñaan moom nag day suñu cër muy sëñ Fallou soñu wala Ndakaaru kon bu ñu yàlla dimbalee ci mbaaxam ak ci clairvoyance su Serigne Mountakha mu jël ju liggéey bii ni ko dee ñëw di ànd ak taalibe yi Ndakaaru yi di màggal julli gi sa maam julli woon ci biir géej gi loolu jaadu na ñoom koy rafetlu te ñaan yàlla mu yàgg ñu ko jiite bu yàgg mu ànd ak wér ak man ak kattan ci kanamu njaboot gi nga xam ni njabootu Serigne Touba di gërëm comité d'organisation yëpp di ci jiital jàmbaar yi nga xam ni ñoo fi newoon te nekkatuñ fi te ñaan yàlla yërëm leen yéegal leen ca barzaqu Xaadimu Rasuul di jël ñaan boobu yu nag di ko teg ci loxo suñu jigéen suñu wëllëree suñu mbokk taalibe Adja Sow Xuma ñu nga ko doon waxe rek moom taalibe la boo xam ni doy na référence ci góor sax mastaman jigéen jàmbaaram rek ak détermination ak bëggam lu baax bëgg a liggéeyal Serigne Touba moo tax mu toogoon solo yooyu yëpp waaye nag defalu ko kenn boppam la ko defal Serigne Touba lu jullit attewoo ci yàlla ne taalibe wu lu jullit attewoo ci moom man amila saalihan fa li nafsi wa man asafa alayha loolu mooy diggante taalibe yi ak Serigne Touba lu waay def defe ni da ko def ngir wane ni man nga ko wala li nga def rëy na jàppal ni defaloo Serigne Touba dara ndaxte la nga defal Serigne Touba moo la ko jox kattan ga moom la xel ma moom la doole ja moom la jox la ko ba pare bàyyi la ndam la buñ la gërëmee sant la dañ la ko yéene waaye kenn rek gërëm muy Serigne Touba kon jërëjëf Serigne Touba Sëñ Fallou ñoo ngi lay sant tey di wax nga ñaanal suñu jàmbaar jooju muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Serigne Mountakha day sàkku rëy néew ba nag ci yoon wi ñun murit waaye ci diine islam di sàkku rëy ci réew mi di sàkku rëy ci àddina toggal coono yu bare te dara taxul toggoo ko lu dul bëgg ñëw dimbali ànd ak ñun ñu liggéeyee Serigne Touba moo tax ba mu toogee wax waxam ju rëy jooju mu waxoon ni ku dem ma dem ku demul ma dem waaye moom ku mu nekk ci sa kanam wax dëgg yàlla di nga mën a dem ndax dina la ni meloo jàmbaar la góor la jullit la taalibe la yàlla ko fi yàlla yàggal mu ànd ak wér may nuyu nag toutes les autorités administratives yi nga xam ni ñoo ne ci bopp réew mi ak les autorités yi nga xam ni ñu nekk dans l' administration décentralisée bu jëm ko gouverneur ba ci sous-préfet yi di nuyu tamit autorités yi nga xam ni ñoo nekk ci gox goxaat yi muy maire yi ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci seen conseil municipal di leen sant ci jàppale gi nga xam ni ñoo koy jàppale bopp taalibe yi
kon ñooñu dinañu dugg ca ñaan boobu ni lu waay def sa bopp Serigne Touba lu ko waay defal sa bopp nga ko def ma bëgg a waxtaan tuuti ak sama mbokk murit yi di leen xamal ni ñun taalibe Serigne Touba yi war nañoo delloo suñu xel ci lu bare wax ji ma koy wax nag du bëgg wax du sañ a wax du wax lu sama yoon nekkul ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha de ca mbaaxam moo xam kan moo mën a doon jëwriñ te man foo ma sax muy jëwriñ ba ne ma jëwriñ nga del soññi ma bëgg ñun taalibe yi ñu xam ni war nañoo xoolaat lu bari ci suñu digganteeg Sëriñ Tuuba war nañoo xoolaat lu bari suñu digganteeg njabootu Sëriñ Tuuba war nañoo xoolaat lu bari suñu digganteeg symbole yi nga xam ni mooy symbole bi te symbole mouridisme dara jëkku ci barabu Sëriñ Tuuba bee nga xam ni foofu lañ ko mu gisee ci zaahir te Sëriñ Tuuba ba tey ci bëccëg am nañu ko gis ñu mu doon mandarga moo xam ni c'est le symbole du mouridisme bu foofa weesoo muy pàkkam yu baax yi nga xam ni dafa ëmb bërëb boobu muy Tuuba ak di ko muy jumaay Njaaréem muy jumaay Poroxaan te jumaay ji ñu def ci dëkk bii ñu tuddee ko Massalikul Jinaan Sëriñ Tuuba dëgg la lii mu def ci géej gi kenn musu ko waxal na ko boppam mi ngi nii ci bayit ba man ñor ko nii fil baxru raw man bi xóotat waaye booba da ko fay yóbbu xamu ko ndax dafa doon jéem a sant te xamul woon booba yàlla teg na univers nag bi ñu koy wax nit ñi xamuñu luy univers day def ni suuf si la univers kenn xamul fu mu yor c'est tout le cosmos avec les planètes nga xam ni ay planètes ak exoplanètes yoo xam ni kenn xamul fu mu yem booba lépp lu ci loxoom bi mu téye ndax Serigne Touba xajul ci barab mbiru sans borom bi Serigne Touba n'a pas de contenu dara mënu ko contenir lépp na la war a nekk ci moom mu ni booba mi ngi ci loxoom l'univers nee na booba yàlla jël na univers teg ko ci loxoom te univers kat géej gii moo ci gën a tuuti kon géej mënul sëriñ bi daal waaye sëriñ bi dafa waxal boppam nii bés bu nekk muux gisaat dañoo gën gis muux gisaat bii rek waaye sëriñ bi bi mu fi nekkee ba bi mu fi jógee ñu noppi ko gis ba tey jii bésam mu ne muux gisaat loolu du fi jeex waaye nañ def yëfu nit mooy les symboles que Sëriñ Tuuba a laissé sur terre nañ fexe ba ñun murit xajuñu ci dara Tuuba nee mu mel rafetul jaaduwul sëñ Muntaxa bu taxawee bëgg dara woote ci jumaa ji ñii di jokkati di ko jox Tuuba fees teel ndox nit ñi amuñu fu ñu toog amuñu fu ñu dëkk ñun ñii ñoo ko war a defal te nous les nañu def des travaux communautaires tous les grands peuples du monde ont fait des travaux communautaires la muraille de Chine contre des milliers et des centaines de milliers de kilomètres c'est les Chinois qui l'ont fait plutôt tant comme les autres am na ñoo xam ne gas nañu ay fleuve am na ñoo xam ne génn nañu ndox dëkk am na ñoo xam ne indi nañu ndox dëkk dëkk Sëñ Tuuba bee boo ko tiimee ci kaw dëkk bépp fees ndox ñu am lu ëpp 300 000 ménages yu fay yeewoo amul kenn ku jënd sa kër wala ab commerçant boo ko jënd wala ko jaayaat ko ay millions yu bari ña fa jëkk-jëkk dañ leen a may kër ku ñu may kër nga jël 30 millions 40 millions 50 millions def doo fay ordure ménagère doo fay taxe foncier doo fay taxe de branchement d'eau doo fay sa ndox waa na nekk jiite njox a tax ngay consommer ndox muy dem ci suuf si ñuy indi la ndox nga ciy sangu di ci góor di ci roor amuloo taxe foncière amuloo taxe communale doo fay dara ñu xool ndox moomu di wax sëriñ bi di wax état balaa état ñoom ñun nañu engagé il faut qu'on s'engage
da lay demandé pour les bonnes volontés ñi nga xam ne am nañu xam-xam ñi am ni kookar ñu dajaloo dem te sëñ Mountakha ak suñu bopp jox ko mu liggéey loolu ñu liggéey sëñ bu baax de sama maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp أسير مع الأبرار حين أسير وزن العداني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن العداني هناك أسير